leen booleel ñu leen di administrer defaluñu leen dara dañ leen di nax rek biñ fi jógee ba léegi mënatuñoo am audience ak yow nee nga ñu woon yu bari dina xew te doo ko yëg mais man jàpp naa ne kenn gënu la ëpp renseignement ci réew mi barki démb bi ma dajeeg yow wan la pancarte Sandaga nee nga ma qu'est-ce qui se passe à Sandaga damaa dem guddi gi yëpp mënuma nelaw ma ne président de bu may laaj mbirum Sandaga te mu ko jox ko ay nit ñu war ko defar wax dëgg yàlla jaaxal na ma te guddi googu yëpp nelawuma président dige bor la président li nga dige jëfe ko loolooy tax ñu gëm Sandaga bii sunu newoon naa la sunu ADN la nekk duñ ko caaxaane duñ ko foye duñ ko caaxaane duñ ko foye parce que dañ koo donn ci sunuy maam te fas na yéene jox ko sunuy sët ak sunuy doom lu mu métti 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 projet yi nga mujjee defar en 2020 pare nañu ba ñu inauguré ko kon ñun xanaa ñun dañ ñoo wegul xanaa ñun dañ ñoo faalewul xanaa ñun dañ ñoo boolewul ci réew mi loolu lañ lay laaj daar laa wax. ba tout récemment bërki dem rek gis ngeen ni ñu changé peinture bi te yëpp ñun mënal nañ ko suñu bopp ñun li ñu bëgg rek mooy nañu wax ak sénégalais yi lu leer wax président de la république li nekk ci terrain bi wan ne leen projet Sandaga doxatul te mësul dox te ñi ñu ko jox liggéey lu ñunu pour ñu delloosiwaat Sandaga lii nag dafa ñaaw trop ndax boo xoolee ñii fi nekk tey jii gis nga ñi fi bàyyi ñu dëkk fi gis nga insécurité bi mu indi te fii nee nañu mooy xolu Ndakaaru te suñ ko dee wax tey jii fii mooy Sénégal en miniature ñëpp a ko bokk ñun dañ fi nekk rek dafi jaay daan suñu doole yàlla dogal nu féete fi waaye ñun ak sénégalais yëpp ñoo ko bokk kenn ku ne bépp sénégalais am nga droit tey nga ñëw tàllal sa loxo nga taxaw kaas ci ne Sandaga nañ ko delloo nu gën na mu meloon ñun loolu rek la ñuy demandé laajuñu leen bëgguñu ku nu dimbali bëgguñu ku nu may bëgguñu dara suñuy droit la ñuy laaj mooy nañu defaraat Sandaga joxaat ko acteurs yi fi nekkoon jàmm rek am ndax ñii fi nekk nii gis nga xoolal fii xale yi bi ngeen di dugg ku ne jéem nga sa benn table teg sa jiit xale yi chaque jour dañu leen di ramasse chaque jour ñu dëkk ci te ñun tamit ñu dooni góor mënuñu nekk ak ñoom tamit ñuy souffrir te ñu gisoon li leen fi seen i baay ak seen i maam bàyyiloon muy respect bu ma sëkk tey ñëw ñu ñëpp di leen toroxal loolu mënuñu ci dëkk jot na nag président de la république encore une fois mu jël ay dogalam ci Sandaga wax bi jeex ndax bu ñu demee bay dégg tey ñaari maire muy bu Dakar ak bu Dakar Plateau kenn ku ne di génn di wax ci presse bi mu mel ni léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa war a toog ci table di waxtaan wane la bon exemple mënuñu toog sax wax mais ko réew mi fu mu jëm ñun amuñu problème mu Plateau maire Plateau amuñu problème mu maire commune defar amuñu président de la République defar ñun li ñu bëgg mooy ku ñëw ànd ak askan bi defaraat Sandaga joxaat ko acteurs yi mais ñun ku defar baax na yéene nañu ko maire Plateau yéene nañu ko maire Dakar yéene nañu ko bépp sénégalais bu ko mën mais rek li ñuy wax rek mooy tong-tong bi doy na sonn nañu mënatuñu nag xaar lii nag comme ni ko ñëpp waxee nag dañoo jiite ay gor ñu am lu ñu doon wax nu nekkoon ca lool waaye léegi nag yëf yi soppeeku na waaw yeneen jëf yi nag la ñuy def comme tout le monde ndax dañoo ami kilifa nag demal ci ñu yem loolu ci loola ca lañ nekk ba pare incha allah ci kattanu yàlla bu màggal bi passé jàmm danañu delluwaat ci kilifa yi ndax am na lu ñu waxoon ak kilifa yi ndax ñoom dañu ne woon dañu leen fiy jële indiwaat leen biñ toogee kilifa yi dañu ne ku ñuy defaral na nga muñ waaye defar nag dafa amul te li ñu waxoon kilifa yi comme defuñu ko ñun tamit danañ demaat ba ci ñoom ne leen kat ñii kat la ngeen leen waxoon defuñu ko lii lañ fi def image lañu yóbbaale ñëpp gis ko. respecter les délais de travaux moo tax mu décaisser propre fonds def li mu def kooku kay am na sañ-sañu def ko xaj na am na tuuti amateurisme mooy li ma la wax ne plus informel que nous c'est l'État ñoom ñii ñoo gën a informel ñëpp te ñun ñii la ñuy xase informel léegi loolu li ci am mooy moom nañu wax lu tax mu bëgg a substituer dàq kii ba pare substituer ko par un autre nee naa la conflit la entre deux sociétés yoo xam ne conflit d'intérêt da ci am parce que moom da caa bokkoon ñu waxata dee dafa bokkoon ca société boobu mu démissionné Alioune Ndoye c'est le mal de tout le Sénégal ma xamal la ko bokk pêcheurs yaa ngi jooy chaque jour yéen ñii presse bi chaque jour ngeen relayer ko pêcheurs yëpp ngi jooy licence yi ñu ngi koy signé mais loolu ñun du suñu domaine man Sandaga moo ma ñor Sandaga mooy sama ADN
bu fekkee moom moo koy defar bu fekkee ne moo koy defar parce que sans doute hein Sandaga c'est pas une petite affaire hein ki ci frotte ci pic yombul de képp ku ko bëgg a defar te waxtaanul ak ñun tu perds ton temps. ndax yaakaar ju tas la ndax suñu yaakaar dafa tas ndax président lam ñu waxoon suñu xel dal tey suñu yaakaar mooy yàkkeeku tey lu waay mënoon di ko defal ci sa njaboot tey sa kër tas na xam nañ ci ñu bari ñoo xamante ne ñoom ñoo doon dund tey yal na leen yàlla yërëm génn nañ àdduna te métit ak coono moo leen ko teg kon nag lii ñuy dund te président teg ci bëtam te ne ñu woon ba ngeen fi bañ fa jógee balaa weer dinaa dajawaat ak yéen te loolu yëpp dara amu ci gisuñu ko ñuy ñaan président de la république na gestu askanam na gestu njabootam waa Sandaga sonn nañu Sandaga ñi ngi dund métit bu méttee li ñuy dund ci nguuru Macky Sall gi dama naan kenn dund ko fi ñun waa Sandaga li ñuy dund kenn masu koo dund ci Sénégal gii ci nguuru Macky Sall gii kon nag président ñoo ngi lay ñaan ñun de ñoo la faloon waaye coono bi ñuy dund fi mu ne nii boo ko yëgulee ñoo ngi dund loo xamante ni wallaay azim nit ñu dee di dox lañu woo ñu toog waxtaan solution war na mën a am ci mbirum Sandaga sinon le vent de la révolte commence à sonner te man mii di wax ak yow je serai le premier martyr parce que dara safatuma parce que cadavre ambulant laa buy dem te ñu bare ngi topp sama ginnaaw 2013 ba léegi dee nañ bu yàgg dañuy tëlëx di dem rek boo ko bëggee seetaan nag kenn du dee ñaar yoon benn yoon rek leen di dee dañoo tiit dañoo jàq 2014 la ñu commencé alerter ci marché Sandaga pour que multinationales yi bañ fay ñëw Dieu merci boobu ba léegi suñu xel dal na mais chaque jour bu ñu yeewoo dégg ne jaay nañ ko dañ ko bëgg a jaay dañ ko nangam suñu xel di ndax yi mais ñun xalaatuñu ne nit dof na bay def loolu prédateurs fonciers yi nag xam nañ seen bopp yéen du ma leen ko jàngal yéen a ko diffuser tey ce matin rek ñun dañoo tiit ci suñu avenir u ay doom lañ ñuy xalaatal pour suñuy sët est-ce que ñoom dinañ fi fekk dara bu fekkee seen toolu maam yewoon ca cosaan ay nit ñooy dem di ko jënd di ko tabax ay cité ñu koy dëkkee kon toolu maam amatul dëkku maam amatul léegi donc Sénégal universel la rek fu waay jógee étranger yi ñëw dugg def lu leen neex